mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله mbokki jullit yi mbokki internet yu Morolan TV ñu ngi leen di ziar leen balu ak di bal ñëpp ak di ñaan yàlla nañu yàlla boole bal yàlla nañu yàlla nangu suñu jàmm yàlla jéggal suñuy bàkkaar xir ñu siraatal mustaqim te may ñu mujj gu rafet. comme ni ngeen ko xamee suñu waxtaan tey ci benn ponk bu am solo ci lislaam la ñuy waxtaanee wante rawatina ci biir koor mooy ponk bi ñuy wax joxe. comme ni ngeen ko xamee weer wi mooy weeru jiimi noonu laa ko tuddee weeru jiimi weeru jàng weeru julli weeru joxe waaye it weeru jokk mbokk yàlla yàlla mën loo loolee bañ koy def saa su ne. waxtaan wi weesu jotoon nañu waxtaan ci jàng rawatina alquranul karim moo xoon leen ni yàlla wax na ci alquranul karim laqad anzalna ilaykum kitaaban fihi zikrukum afala taqiluun wàccee nañ ci yéen téere boo xamante ni seen lépp a ci nekk seen teddaange ci suuf seen teddaange ca fa ngeen jëm seen réussite ci suuf seen réussite ca fa ngeen jëm waaye li gën a bari ci nit ñi duñu am xel pour utiliser téere googee moo tax yàlla wax ci alquran karim wa qaala rasul ya rabbi inna qawmi ittaxadu hada alqurana mahjura bi yonente bi waxee ni ay sama boroom sama xeet day gàddaay nañ li nga xamante ni moom mooy téere alquranul karim bi te tey cey bu ñu xamoon la ca ne duñ ko gàddaay ndaxte lépp lu ñu soxla mu ngi ci biir lépp lu ñu bëgg a màng mu ngi ci biir incha allah du doon jàng alquran kese la ñu soxla wante it xam na lu ñu soxla muy joxe ci yoonu yàlla. joxe dafa di mbir moo xamante ne lislaam daf ko teg place bu rëy ba boole ko ci fondement lislaam yi bu ngeen seetloo lislaam juróomi fondement la am gannaaw ba nga seedee ba pare da ngay julli joxe azaka woor weeru koor dem aji màkka ci bu fekkee mën nga ko benn yoon yooyu ñooy yi nga xamante ne ñooy fondement lislaam kon li nga xamante ni moo di joxe di azaka par exemple azaka moom mooy farata bi wante joxe dafa bokk ci lislaam booy xool pourcentage bi nga xamante ne mooy pourcentage u sadaqa azaka mooy 2,5%. loolu yàlla lan la bëgg a wax loo nay fexeel ba bu at bi jotee sa alal bu matee azaka nga génnee ci 2,5%. supposons bu fekkoon 1 million nga am les 25 000 loo nay génnee ko te pourtant bu fekkoon calculer nga def chaque semaine dans la semaine yow mi am 1 million chaque semaine ngay may 1000 francs kese 1000 francs boo ko calculer am nañ 52 semaines ça fait 52 000 te kooku ki nayul wante ki nay mooy kii di rënk ba la muy joxe azaka day ëpp sax la muy maye te normalement nit ki dafa war a bokk ci moom muy maye nag ak joxe li ci gën a am solo moom mooy nga joxe ci yoonu yàlla nee na bu leen di joxe ndax ngistal pour nit ñi gis leen déedéet nit ki boo joxe na nga joxe te yàlla tax bu boobaa nag dinañ laaj question ñan lañu war a jox ñi ñu war a jox mooy ñi nga xamante ni soxla nañ ko rawatina ki nga xamante ni soxla na waaye mënul wax wa at'imul qaani'a wal mu'tar yàlla loolu wax nee na jox leen ki nga xamante ni soxla na wante ngorom may ko mu laaj waaye it ngeen joxaale ki nga xamante ni soxla na ba pare tamit mën a laaj. bu ñu waxee ki ñu war a jox dinañ laaj kan lañu war a jox bu ñu waxee ki ñu war a jox dinañ laaj lan la ñu war a jox lan la ñu war a joxe
li ñu war a joxe moom mooy li ñu bëgg mooy lu baax. yàlla sunu boroom subhanahu wa taala mu ngi wax ni ki nga xamante ni doon na joxe waaye li mu joxe fekk na mu ngi koy bëgg. ci alquran karim boroom subhanahu wa taala naan ki nga xamante ni ba muy joxe waaye fekk la muy joxe mu ngi koy bëgg, mu jox ko ki nga xamante ni mooy ki ñàkk mooy miskin bi, mu jox ko ki nga xamante ni jirim la, waaye it jox ko ki nga xamante ni prisonnier la, mooy ñi nga xamante ni soxla nañ ko dëgg ñooñee mooy ñi nga xamante ni ñoom lañ war a jox. waaye nit ki ci boppam bul ne damay joxe rek te doo xool li nga war a joxe, ndaxte waroo joxe loo xamante ni bis buñ la ko joxoon di nga ko rejeté, doo ko nangu. kon nit ki boo dee joxe rek naa xalaat bu baax a baax li may joxe ndax war naa ko joxe wala waruma kaa joxe. ndaxte joxe bi du question pour joxe nii rek, mais joxe loo xamante ni nit ki dina ko mën a jariñoo, waaye nit ki dina ko mën a couvrir lu bare. maintenant nag ci li ñuy joxe li gën a baax ci li ñuy joxe mooy lu ñuy lekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis mu ne joxe leen ñam, wala bu njëkk boobu dafa ne tasaare leen li nga xamante ni moom moo di nuyoo, ngeen joxe ñam, ngeen dugg ci seen àjjana boroom ci jàmm. kon joxe ñam lu am solo la ci dunduk doomu aadama, parce que joxe bi ngay joxe nit ki la muy lekk, ndaxte ñam mooy li nga xamante ni mooy tax nit ki mën a survivre, mooy tax mu mën a am kàttan, mooy tax mu gën a mën a jaamu borom bi subhanahu wa taala. léegi nag bu fekkee jox nga ko loo xamante ni ba mu ko lekkee ba pare ci kàttan googee mu jële ci ñam googee daldi si jaamu yàlla, day def asar, day def jeexit sax ci jaamu yàlla gi. moo tax nit ki li gën a baax ci li muy joxe moom mooy mu daal di joxe ñam. kon loolee muy loo xamante ni nit ñëpp dañ ko war a xam, waaye di ci góorgóorlu bu baax a baax rawatina ci weeru koor gi. buñ nee nag joxe ne weeru koor, dañuy xam ni weer bi mooy weeru joxe. comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp xam ne ni ku tabe woon la, ku baaxoon la ci la moom ndeysaan. waaye bu weeru koor jotaane day gën a baax, maanaam tabe yi day gën a fës, dem ba sax mu ñuy jàngal mbaax googee. mu ne kenn ci yéen bu joxee nit mu dog donte sax tàndarma la, dina am yoolu kookee te du wàññi dara ci yoolam. kon loolu lu muy wone nit ñu góorlu ci jàppale ñi nga xam dañoo woor pour que ñu am lu ñuy dogee. waaye it nit ki góorlu ba xam gi mu xam coonoy koor, coonoy xiif, mu góorlu ba ci dundam bu fekkee ni mën na si def lu mu mën ba du seetaan koo xamante dafa xiif. des fois yàlla mën na laa nattu nga nekk ci koñ boo xamante ni da ngay am ba denc sa frigo, des fois sax am lu yàqu, waaye ci wet ga mu wóor la ni am na koo xamante amul lu muy lekk. bu fekkee nag xamoo ko la baas, loolu dara nekk ci, waaye fekk yaa ngi koy xam rek fàttalikul jamono ya ngay xiif ci weeru koor wa, nga gis na mu mettee woon. yenn yi sax da nga koy bëgg a def doo ko mën a def ndax lan? xiif googee nu mettee. nga jàppale ñooñee te yàlla rek tax, bu boobaa yàlla dina ko bindal ci say xasanaat. nga fexe nag ba lépp loo def ci joxe bul ko yàq. yàlla nee na wala tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha. gannaaw ba nga joxee ba pare la nga joxe fexeel ba bu ko yàq ko mooy naan bi nga ko joxee ba pare nga tiitaru ci maa def lii wala ba nga koy def kontaanoo ci wax yu ñaaw yoo xamante ni ñi koy dégg dina leen metti lool. maanaam nit ki defal nga ko ba pare wante ñàkk pexe moo tax nga def ko. donc jullit bi dafa war di moytu jëf yu mel noonu. bu ngeen seetloo Sénégal am na benn aada bu fi nekk muy lu ñuy rafetlu sax, lu jekk lool, lu ñuy wax suukaru koor. mais dafay dem ba à un certain moment niveau bi yéeg ba li taxoon mu jóg muy njariñ day dem ba doon loraange. vous savez bu dara
bu dara xewee bu ñuy laaj position d'islam day xool ndax baax na ba pare ñu ne waaw baax na après nag islam daf koy encadré lu mu baax daf koy encadré du bàyyi rek ñu booyal ko noonu ku ne daal di koy defee nu mu ko neexee. suukaru koor lu rafet la te lu jekk la nga am ak nit wëllëre nga am ak nit relation nga ne kat weeru koor jot na xaaram am lu ma ko dimbalee loolu kat je pense que mooy objectif bi. dem ba goro yeeg ña nga xamante ni ñoom lañu may seen doom bu ñu xëyee ñuy am lu ñuy xaar ci ñoom. des fois nag yàlla def ni ka nga xamante ni moom ngay xaar ci moom loxoom jotul ginnaawam te bu joxewulee ñu daldi koy mbamb daldi koy wax yoo xamante ni dina ñaaw lool. kon nañuy bàyyi xel foofu bu baax a baax joxe du ñëpp ñoo koy def yàlla neen ku ko mën moo koy def waaye nag nit ki na fexe ba bañ a doon nit ku nay. yàlla nee na wa man yuuqa shuhha nafsi fa ulaika humul muflihun. boo bëggee texee fexeel ba li nga xamante ne mooy nay nga jëm ko génnee ci sa xol ndaxte nay baaxul ci jullit, nay baaxul ci doomu aadama, nay da lay sànq. bu ñu nee nay nag mooy ki nga xamante ne dañ ne tànk amul lu bari du maye. kon nit ki loo am lu mu tuut jëm ko bokk ak nit ñi. ki nga xamante ne ay millions la am ci li mu am ci ay millions, par exemple ki am 1 million mu maye 25 000 kooku maye na 2,5% ci xaalisam. yow mi am 100 000 nga maye 2500 nga maye 2,5% ci sa xaalis ëppale wu la dara ndax yàlla xoolul bari gi waaye xool gi la muy joxe borom bi subhanahu wa taala loolee lay xool. maintenant doomu aadama bi gannaaw xam na ni lépp lu mu joxe ak lu mu tuut ak lu mu néew amul importance, mais li am importance mooy la nga xamante ni moo nekk ci xol bi. gannaaw bu mu ko xamee ba pare kon dootul xeebati waaye it dootul yéemati lu mu bari day xam ne ci borom bi la jëm donc dina jariñ du xool dara ci loo xamante ni joxe na ko mu ne lii kat bari na ba mu daal di yéemu ci som bi ndax da ngay gis nit daal di génne azaka mu ne waaw som bii de bari na mu tegaat ko ci suuf. nga gis koo xamante ne nag yàggagul fi muy génnee azaka mais jàpp na ni warul joxe dara déedéet demewul noonu. loo am lu mu tuut fexeel ba daal di koy bokk ak ñi nga xamante ni war nga kaa bokk ak ñoom rawatina ñi nga xamante ni dañ kaa soxla. bu ko defee ñu gën a góorgóorlu yemul ci joxe kese yemul ci jàng kese waaye it julli guddi yi tamit ñu jëm ci góorgóorlu nawaafil yi nga xamante ni tarawih yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci jàkka yi ku ci mën a fekkee rek daal di koy dem fekkee ko te xam ne weer wi bu demee rek balaa moo ñëwaat dina defaat 11 mois dal di ñëwaat. kon jullit bi doomu aadama bi góorlul ba bokk ci ñi nga xamante ni ñooy màng xéewal yi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala def na ko ci weer wi ndaxte kat mooy sangu weer yi. lépp loo ci def dañ koy ful lu bare yàlla nee na koor as-sawmu lii wa ana ajzi bihi koor de man maa ko moom te man maa koy fay. loolu day wane ni tippoo bi mu ko tippoo day wane ni fu sori la ci moom. pourtant yàlla moom julli, yàlla moom azaka, yàlla moom leneen ak leneen wante bu jëlee koor daal di wane ni moom moo ko moom cela veut dire que lu sori la ci moom. kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax jéem a rafetal jikko yi, jéem a rafetal dëkkin wi rawatina jokk mbokk. booy xool jokk mbokk xaw na wàññeeku tuuti li ko waral moom transfert d'argent yi léegi gis ba nga ko doon gis léegi amatul mais teewul jot bi lu mu ñàkk ñu bàyyi xel ni tamit loolu jaamu yàlla la boo xamante ni jullit bi waru ko négliger. yàlla nañu yàlla nangu suñuy jaamu yàlla jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu siraatal mustaqim. ñuy sant di gërëm ki nga xamante ne moo nekk ci montage bi Pape Modou Mbengue. ñuy ñaan yàlla yombal barkeel lépp loo xamante ne wax nañ ko fi mu doon luy jariñ, lépp loo xamante ni juum nañ ko ñoo xam ne tamit nit lañ. yàlla nañ yàlla nangu suñu jaam yàlla jéggal suñu bàkkaar xiir ñu siraatal mustaqim te mooy ñu mujj bu rafet. wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vie, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.